محمد من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا عني ليس يسلب. yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin TV tànnifub Serigne Saliou Mbacké Najul Khadim moomeelu askan wi. déglu leen tey ma baakati mbaro yàlla mi fale fal naa ko buuro Cheikh Fadilu moo aayatayo yàlla may na ko laa sindanooro rabbana ko dogal ca xadimi bil xadimi al bashir nasiru lamu def ku ko bañ yaa di defoo la mu axiba mooy waxi buuru bur yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di defoo la mu axiba mooy waxi buuru Sëñ Fallu jokku naa ca xalifatu mano yeslu naa ca dollo bi ca biiru jokku naa jekk naa jekki naa dootu man di wareelu bareeru jàll nan war ca gaal ga ca mbuuro waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuro irkaboo gaayi nan ñaani paaso Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero irkaboo gaayi nan ñaani paaso Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero soobu nan sappe nan jàll nanoo gaaju nan ba ca géej gee fa mbuuro Sëñ Fallu sëmbu nan sangu nan jàpp nanoo sugal leef na ca duus ya fa mbuuro sant naa sedd naa xalifa maa yafal maa ka suuru jaaru naa jandi naa mandi naa daane naa faati njaay mee fa mbuuru bëmb naa bàkk naa sama mbaro làng naa maa ngi way sama géeru Sëñ Fallu làggu naa wàlli yoo wàlli naa làng naa dul ma wàlli ka jooru wàllu naa woote naa wiisi naa walla may kab kabuuru wàlli yaan seeni kër tëgguwuloo sàjj nan lambi yàlla di buuru Sëñ Fallu tawakkal naa la rabbina wasal naa bi seyxil kabiru ràgg naa wopp naa wasfi nii. salaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne nii ne ànd ak Khelcom Matin officiel tànn fa Serigne Saliou moom la askan bi ñoo ngi fi ci Touba Sam cant goo xam ne ni ñu ngi ko amal chaque année ñu war ci ànd nag lenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoom ñoo ko taxawal rawat na yaay Fall yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi ci biir liggéey bi waaye jamono bi thème bi maa ngi taxaw ak mbokki góor yi xam naa damay ànd ak ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi di Serigne Modou Gueye incha allah rabbi laaj ko naka la programme demee waaye itam ñi nga xam ne nii itam ñooy soppi Sëñ Muntaxa yi soppi Sëñ Fallu yi ak turandoo yi am di jàmm yi ñoom ñëpp ñu ngi ci biir waaye loolu lépp incha allah rabbi Sëñ Modou dana ko leeral Sëñ Modou xam naa kon dañ lay jébal kàddu gi bu ko defee incha allah rabbi nga indi ñu ay leeral ci lu ni mel cant gi kañ ngeen ko taxawal ak itam lan mooy programme cant gi bu nee ba ci biir. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu sëñ Ousmane ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawu bi ak taxawaay bu rafet bi di jaajëfal waa Khelcom Matin ci liggéey bu rëy bii ñu nu liggéeyal ci bis bi nga xam ne bañ ko dalee def yàgg na lool ba ñu ñëwee Boukhatoul Moubarak gii sanc fi ay soxna nekk fi boole seen bopp booloo di liggéey leen ci lañ ko taxawalan mu mel ni metti woon na lool biñ koy door di commencé ndax booba munoo am sax batterie bu la taalal ay lampe ba nga gis ko tey dem nañu ba gox bi taaroo ni courant am fenn fu nekk te ay soxna rek taxawal ko ñu demoon ba baas bu ñu xëyoon ci baas dañ ciy sonn lool pour ñu taxawal baas waaye tey jii dem nañu ba baas bi mel ni ñu mel mën nañu cité kenn ci jotaay bi nii muy ki sa ginnaaw rek Serigne Gora Faye liggéey ci liggéey bu rëy moo ak ay magam ànd ko dox ko nu mat
ñu taxaw fii ci waa ahlu café yi tamit war a yëkkati seen jëf ju rëy yu ñu yàgg a jëf ba tey ñu gën ko feeñal tey sol seen i tiset ni mandargaal ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké waaye ñu àndandoog turandooy Serigne Fallou Mbacké yi ak soppee Serigne Fallou Mbacké yi ak soppee Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Ahmadoul Khadim Khadimal Moustapha ñuy sàkku ñëpp ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér ñu ko wër ñëpp yàlla yàgg leen fi tamay leen ak wér ci barke Nabil Moustapha loolu daal sëñ bi moo yow sëñ Ousmane mooy bés bi biñ ko tàmbalee yàgg na ñu wëlarente ci benn jàngkatu xasida it bu ñuy wax Serigne Ousmane Diouf ndax keroog jour bi ma jëkkee di dem këram pour jàkkaarloo ak moom ci bis bi ma déparé dañ ne mënu leen fee indi Ousmane waaye bi ma yeggee ci moom mu yombalal ma ko lool xam naa dinañ ciy dugg ci moom ci kanam waaye dañoo taxaw ci waa ahlu café nii war a waxtaan ak waa waañ ak waa bernde bi ñu jàkkaarloo ni ak jëwriñu organisateur bi di Serigne Daw Kumba mu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo nekk ci sama ginnaaw bu ma neexan jaar ci seen tur waaye kon day yàgg lool te gudd waaye dinañ ci cité kenn jox ko kàddu gi mu wax ci waxtaan ci ni nga xam ne moo jiite organisateur bi ak li ñu organisé fi ñu ko jëmale sëñ Ousmane xam naa kon ba ci kanam. jërëjëf sëñ Modou Gueye xasida ni nga ko waxee am na solo kon dañuy jox ki nga xam ne mooy sëñ Mamor mooy itam mu yëkkati kàddu gi incha allah sëñ Mamor ahlan wa sahlan. waaw asalaamaaleykum rahmatullah Baye Fall yeeg Yaay Fall yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci liggéey bi di leen sant yéen te di leen gërëm comme ni ko suñu baay ji waxee rek moom noonu rek la demee ban ko dalee def yàgg na lool mu metti woon lool wax dëgg yàlla am tey lépp loo xam ne metti woon na tey ji yomb na ndaxte lépp yi jàppane na la si baaxu yàlla ak maaga yonent bi ak jëmi Sëñ Tuubaa waaye ñu nag wax dëgg fa yàlla am lépp man na matale na taalu na sedd na it xol wax dëgg yàlla am gis nga ko mag ñeeg ndaw ñi booba léegi kenn ku si nekk yaa ngi fi di liggéey tey feeñe sa liggéey ndaxte kenn ku si nekk sëriñ bi a ñor kon kenn ku si nekk la Seera Fall doon wax naan kenn waxut wax jëf jël lan wax te loo amul yamukaay fu waaye yam lu nekk rek yaa fa yamale sa bopp loolu daal moom moo nekk nii si wàññi moom ku wax bis bu nu mel sa xel dem ci financement financement yi naka la seen juróom ak seen fukk ña dajee wala dafa am ku ne seen gannaaw di leen finance déedéet maanaam kenn ku si nekk rek maanaam ñàq réerul borom lan wax mooy li ma wax sànq rek waxuñu wax jël lan wax kon kenn ku si nekk rek lu waay jëf lu nekk rek yow yaa ko moom te kenn ku si nekk mboolem loo xam ne am nga ko te yéene ko rek indi nga ko ci waaw loolu daal amagu nañ lu ci waxagul waaw jërëjëf sëñ Mor ci kàddu yu am solo yi bëggoon nañu nga fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne nii bëgg nañ ci bokk ban yoon lañ mën a jaar ba bokk ci waaw maanaam yoon wi moom yaatu na moom rek ndax li Seera Fall doon wax naan yoon laa woo xam ne jum naa koo ci yaa naa rëng sës naa rëg ku réer yaa jaadu ku agsi wu da ngaa sóobu te doxoo loolu moo ci nekk te maanaam mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir jiital liggéey bi rek tëjalun kenn buntam tëjalun kenn it portam kon kenn ku si nekk rek li Seera Fall doon wax naan ku bàyyiwut pax moo gis dugal sa loxo bu yàggee nga jàpp dara ba dara jàpp la kon donc loolu moo ci nekk mboolem koo xam ne daal liggéey bi ñool na la te soxal na la moom boo ñëwee da yaa ngi ci biir daayira bi fii la yem Touba Sam wala am na ay bànqaas ci réew mi wala bitim réew waaw maanaam déggoo wax ji moo tax ñu ne la fu waay yem fu nekk rek yaa fi yemale sa bopp te lu baax moom amul yemukaay am nga commencement nag waaye amul yemukaay waaw moom mi ngi fépp daal waaw muhammadun min al ilahi bir rasuli atlubu masar madan hanniya laysa yuslabu yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin TV tànnifub Serigne Saliou Mbacké Najul Khadim moomelu askan wi